Salam sama gars yi daal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon wan nan la ñuy def ba configurer wifi bi tudd wireless and wifi repeater. Voilà, parce que bu leen fàttee ne am na benn vidéo boo xam ne jotoon nañ koo def ci TP Link. Voilà, mooy repeater TP Link yi pour wan leen nan lañ koy configurer, waaye bii yoon wireless wifi la ñuy jéem a configurer pour ñi nga xam ne yoruñ TP Link, parce que bëgg nañoo def en tout cas maximum de répéteurs di ko configurer. Voilà, suñ amee occasion di gis ay répéteurs rek dañ koy jéem a jël. Voilà, kii ko configurer ko. Voilà, pour yéen ñi nga xam ne yéen a may suivre di mën di configurer seen bopp fekkee am ngeen répéteur. Voilà, maintenant bii nii nag pour nga kii ko pour nga dugg ci interface bi yëpp mu ngi ko def fii nii. Par exemple tey pour nga dugg ci interface de configuration bi mi ngi nii mi ne la 192.168.11.1. mais mot de passe bi ak kii bi ak nom d'utilisateur bi yëpp admin la, gis ngeen admin donc ñoom ñaar ñoo yema. Léegi soo leen defee 192.168.11.1 su leen laajee nom d'utilisateur bi ngeen def admin, su leen laajee mot de passe tamit ngeen def admin. Voilà, léegi nag pour nga commencer configuration bi da ngay utiliser benn rallonge. Voilà, man rallonge bi laa utiliser. léegi ngeen branché ko directement. Voilà, léegi soo ko branché da nga gis lumière yi ngi tàkk nii, gis nga tàkk na bi tàkk na. Voilà, léegi nag dañuy dem si ordinateur wala ci téléphone, yaa xool ak li nga xam ne moom nga yor, après nga continuer configuration. mais nag ñun ordinateur la ñuy utiliser pour configurer. léegi les gars ñu dem. voilà, léegi nag soo leen ñëwee ci ordinateur bi li ngeen njëkk a def mooy da ngeen di connecté ci répéteur. pour ngeen connecté si nag da ngeen dem seen wifi mu ngi nii répéteur. voilà, léegi ngeen cliquer foofu ngeen def se connecter. voilà, léegi ñu patiente tuuti mu rediriger na. voilà, bon léegi dafa ñuy rediriger mais ñun dañuy ubbi page suñu page boobu. léegi soo ko ubbee nga def 192.168.11 la ñu waxoon .1. voilà, nga bës entrée. voilà, gis nga soo ñëwee fii li ngay am dalay wax ne soit da ngay brancher câble ci répéteur bi pour nga am connexion pour mën a partager, wala da ngeen di utiliser réseau wifi bi ci boom pour capter wifi bi pour mën a diffuser waat wifi bi pour mën ko partager. ñun boobu ñuy jël parce que yoruñ câble bu guddee noonu quoi. léegi ñu bës bi léegi fii soo leen patienté day scanner réseau wifi yi nga xam ne moom lay capter comme ni ma leen ko waxee sànq, parce que ñun méthode boobu lañ jël. dangay gis ne am na wifi bi mu capter mi ngi tudd invité. voilà, léegi soo mun fekkee tamit soo wifi bi léewoo ko fii rek ngay bës refresh. léegi nga gis ne après dana capter daal, dana fexe ba andi leen. voilà, andi na leen wifi yëpp. léegi ñun invité bi tamit moom lañ bëgg a configurer. léegi soo ñëwee fii mu laaj la mot de passe bi, léegi ñu dugal mot de passe invité. voilà, léegi soo ñëwee nii mën nga bës fii pour fekkee da ngaa bëgg a changer tour bi. léegi fekkee da ngaa bëgg changer tour bi fii rek ngay ñëw nga bës par exemple tour bi nga xam ne moom moo nekk. fekkee da ngaa bëgg am même tour bi nga xam ne moom la wifi bi nekk, da ngay dindi tirer extension bi kese. fekkee bëggoo ko nag mën nga continuer nga def next. waaw, mais ñun bii nag lañ bëgg, dañ ko bëgg mu dem pour ñu mën a def différence bi, pour ñu mën a def test bi tranquillement quoi. léegi ñu def next. léegi ngay gis ne fii pare da ngay xaar moom mu redémarrer, ngay def next mu redémarrer wifi bi. ñu patiente tuuti mu redémarrer ko. normalement 30 secondes moom mooy délai bi nga xam ne moom la ñuy wax ne moom la koy redémarrer. loolu yàggul, vite fait la. léegi soo patienté vite fait mu livre. en tout cas wifi tamit am na bu ma la bu ci jotoon def mooy TP Link. ko fekkee gisoo leen vidéo bi mën ngeen dem ci sama seen YouTube bi. voilà, da ngeen ko fa gis. comme ça da ngeen am une idée ci nan la ñuy configurer, parce que ñoom ñëpp presque benn configuration bi amul benn boo xam ne rek compliqué na. voilà, léegi soo leen gisee 30 secondes yi jot na, donc ma dem ci wifi bi pour connecter. voilà, léegi bon man xaaral ma dugg nii ci wifi total bi. sinon benn bii la allez wifi disponible. xaaral ma fay wifi bi taalaat ko. des fois mën na xaw a jël temps pour diffuser, mooy loolu du problème. activer. voilà, mu ngi nii léegi ñëw na.
soo bësee pour se connecter voilà mu laaj la mot de passe bi léegi xaaral man dugal mot de passe en majuscule voilà léegi ñu ngi nii léegi soo ñëwee nga def suivant voilà léegi ñu xaar tuuti mu connecté voilà léegi ñëw na def na invité nan ngeen def ni ñëw nii par exemple connecté nga dem Google par exemple nga xool waaw yaakaar naa ñëw na xaaral ma xool non connecté ba mu ngi en charge de connexion bi est-ce que jël mooy ci mot de passe bi xaaral ma dindi ko ma connecté waat voilà non voilà léegi ma xool voilà ñu patient tuuti voilà connecté na su ma réactualiser léegi sama page voilà mi ngi nii maa ngi Google de la même manière tamit mënoon naa dem YouTube par exemple su ma demee nii YouTube par exemple arobase informatique wolof ngay gis ne sama chaîne bi directement sama chaîne YouTube bi la leen rediriger voilà fekkee abonné goo leen c'est simple cliquer leen ci si bouton s'abonner bi activer cloche de notification bi pour abonner. ok jaa ngeen jëf sama gars yi ñu ngi yemali fii vidéo fekkee vidéo bi neex na ñaan ngeen abonné te partage jaa ngeen jëf.